jàngoro ay yan kaana jum man di doon qiraatul fatiha ti jàng fatiha xale ci tawat ja li annaha ngir naka fatiha shifaa'un saafara la min kulli daayin ci jëpp jàngoro kama fil hadith na mu nekk ci hadith ba bokk na ci li ñuy jëfandikoo ngir faj jàngoro ak lu jàngoro ja man di doon mooy nga jàng fatiha te yéene ci yàlla fajal la jàngoro ja ndax hadith ba daa wax ne fatihatul kitaabi saafara la ci jëpp jàngoro kon nag dégg la jooju wax wa kazalika naka noonu kitaabatuha ak bindam muqattahatal xurufi mbir mu lu ñu dagg te ay araf sumatum xaa topp def na ko far bi maa in ci am ndox taahirin muy ajlaab wa yashrabu tey naan alxalilu aj ràgg ja maxwaha faritam baa nga ne raxas itam ba tey nee na fatiha boo ko bindee mbind moo xam ne ngay daggati araf yi def baa mu beru def siin mu beru def miim mu beru téere bi ngay jàngal boo ko dee xool andi nañ ci ni nga koy bindee boo dee daggati araf yi nee na soo ko bindee noonu ba noppi ne wëlbatiku raxase ko ndox jox ko tawat mu daal di naan ne loolu lu baax la lool maanaam am paj la lool ci xeeti jàngoro yi des na ko faje mboolem xeet tawat yi ba tey wa kazalika naka noonu qiraa'atu ismihi jàng turam moom yàlla taxalaa kawe na assalaam te mooy baatu assalaam mi ata marratin téeméeri yoon wa ihda ak benn waxi naan ñaar fukk xalal maridi ci aji tawat ja fa innahu naka moom yabra'u dana wér bi idnillah ci nameelu yàlla taxalaa kawe na ba tey neen tur yàlla wi ñuy wax assalaam boo ko jàngalee ku tawat téeméeri yoon ak ñaar fukk ak benn yéena ci yàlla saafara ko yàlla dana ko saafara insha allah wa kazalika naka noonu kitaabatul fatihati bind fatiha wa taaliquha akuk takkam ba tey nee na fatiha soo ko bindee takk ko it lañ weesu woon moo doon jàng ga ak boo ko bindee araf ya dagg nga raxas ko naan waaye bii nag moom mooy nga bind ko ni fatiha bindoo rek daal di koy takk loolu ba tey nee na des na ko faje jàngoro kon fatiha ndegum addis ba nee na saafara la ci jëpp jàngoro xamal ne kon des na ko bind noonu takk des na ko bind itam raxas naan waaye boobaa da ngay daggati araf ya tàqali ko des na ko jàng itam rek jubli ci ak saafara wo wa in kutiba dem bindeef na maha ànd ak moom mutallasul ghazali rahimahullahu taala Xasaali lay wax yàlla na ko yàlla doole yaram kaana kon mu nekk ablaxa di gën a jot nee na sax bu fekkee dangaa bind fatiha boole waale ci xaatim bi ñuy tuddee musallasul Xasaali xaatim la boo xam ne day def juróom-ñeenti kër yetti kër ca kaw yetti kaw ci digg bi maanaam yetti kër ca kaw yetti kër ci digg bi yetti kër ci suuf su ko defee ñu bind ca kaw ba ta dun bind ci digg bi za ha jun bind ci suuf waa maanaam waaw alif xaalonk téere bi ma yor na ko boo koy jàng da nga ci gis noonu lañ koy bindee loolu la ñu tuddee musallasul Xasaali loolu nee na soo bindee fatiha ji boole ci xaatim boobu kon lay gën a baax ko defee nag nga takk ko ngir yàlla wéral sa jàngoro ja nga amee woon mën nga koo bindal keneen tam mën nga ko defal sa bopp mën nga ko defal keneen way ku te bu def na bind li kulli ma ñeel lépp loo xam ne yaxdusu dana sosu fil jasadi ci aw yaram min dummalin ci taab wa xëyri ak ludlu moom wayum xaate day fi ko far bi maa ci am ndox wayu rashu te day fi ko wis xale ci moom fa innahu naka moom yabraw dana wér bi idnillah ci nameelu yàlla taxalaa kawe na dana lii mu lay bëgg a wax soo gisee nit dara dal ko ci deru yaramam ni ki xeeti taab yeeg góom yeeg yooyu yëpp rek ci la xamal ne kon des na ko faje mooy da ngay bind lii mu lay bëgg a wax raxas kook ndox di ko ci wis nag rek di ko ci wis rek loolu moo di bismillahi rrahmani rrahimi bara'atum min allahi wa rasulihi ila kulli illatin la tuqiihu wala turiihu abadan insha allah habbatun talahat fi saxratin sammaa la asla laha thabit wala far'a laha nabit bismillahi arqiika min kulli daa'in yu'ziika wallahu yashfiika wa yuxaafiika wa yas'aluunaka xanil jibaali faqul yansifuha rabbi nasfan fa yadharuha qaaxan safsafan la tara fiha xiwajan wala amtan ayuha naabitu fi jismi alladi yamootu mut bi xudrati lxayi alladi la yamootu daal di bind ci suuf nag wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallam xaalahoo wax na ko baxdu arbaabil xawaas si lenn ci waroom jagle yi loolu tàmbalee ci bismillahi irrahmani rahim baraatun minallahi wa rasulihi ba ba ngay bind wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa sallam
dang koy bind raxas ko bam defum ndox su ko defé nak bu la dara dalé ci yaram mo xam loxo yi dalé la mo xam ak taab la mo xam góom la lu man doon rek des na ko faje dang ko ci wiss rek nak mom wiss bi nak amul waxtu waye man nga koy def wiss suba wiss becc wiss ngon ndax bu nek ci tak wa qala waxna ba'dhum len ci ñom ne wa mimma bokku na ci la nga xamne yan faamu dana jariñ li harqin nasa ñeel liñ wax nap hirqun nasa li hirqin nasa moy liñ wax nap nak jangoro ju metti la jo xamne day dal ci tank yi te naqare faj am nañu koy baaxoo faj nak ci réew mi am nañ ci siiw dal wa dummali ak taab wa tuloli ak picc wa salxati ak góom wa ba'dhum len ci ñoom nak yu xabbiru day firé bi usloli ci uslol badala tuloli mu wecc baatu tulol ay yaqra amu jàng xale ci moom talasat ayyamin ñetti fan al fatihata fatiha ak wataral jibala tahsibuha jamidatan tahsabuha wala tahsibuha جامدة وهي تمر مر السحاب ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها حوجا ولا أمتا ومثل كلمة قبيثة كشجرة قبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على خروشها قال أن يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام مت أيها الحرق داخل مت داخل أيها الحرق يو نبغي ودوملو ولا يو تابغي وسؤلولو ولا يو بيتشبي أو الأسلولو ndax ndegam ne nga won suulol dañ ko wax uslol batay wasalhatu ak yow gombi bi ismillah ci namelu yalla neena bulan ak nap dalé li wax nap wala taab wala picc wala góom suulol bi ñu bindé tombañ tek ci am sa am nañu ko wax neena ci seen waxin uslol manam def am sa ba nopi tek ci seen soow uslol kon seen soow lay doon bo wax ay lu ci ma doon de picc lay firi as-salhatu moy firi góom yépp neena lu ci man dal rek des na ko faje nga tégalé ñetti fan bo xey rek jang fatiha tek ci wataral jibala ji ma waxon légui ba aksi ci fa amatahu allah 100 hamin so aksi fofu da ngay xol la dal nak bu dek nap nga ne ko muddehal ayyuhal hirqu yow nab gi bu de ak taab nga ne ko muddehal ayyuhad dumal yow taab gi bu de picc nga ne ko muddehal ayyuhal tululu yow picc bi wala nga ne ko ayyuhal uslulu ndax tululu ak uslul yépp des nako wax wala nga ne ko muti dehal ayyatuhas silhatu ayyatuhas salhatu muti ayyatuhas salhatu yow gombi kon ñaan gi nonu mako waxe la ngay jang ngay tegalé ñetti fan bo jangé fatiha tek ci baat yi ma ci tegon légui ba aksé nak ca fa amatahu allah 100 hamin nga wax nak nek tab gi déxal jogal fi nga nek ba nab gi déxal jogal fi nga nek ba picc bi déxal jogal fi nga nek ba gombi nonu des na ko faje wa hanin nabi jëlé nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu nak mom qala waxon na ne ma quri at jangé fut hadhihi al ayatu yilaya ala illatin ci rag inda tuluhi samsi fa fenk jant wa inda ghurubiha ak fa soxam nga illa zalat ndare mu dañ mu ne neena yonante bi neena laay yi jangoro ji la man di dal bo jangé laay yi te jublu ci yalla fajal la ko nga jang ko nak ci waxtu jant bi fenk ak waxtu jant bi so neena foko defé faaw yalla fajal la jangoro jooja waye ñoom laay nak moy qawluhu ta'ala walaw anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu aw quttihat bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'an dal ci tek ne ko kayfa anti naka nga def ayyatuha al-illatu yow jangoro ji jall ci wayes alonaka hanil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan fayadharuha qahan safsafan la tara fiha hiwajan wala amtan ba mo ci kayfa anti naka la yow ayyatuha al-illatu yow jangoro ji dal ci law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashihan mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun ba mo ci kayfa anti naka la yow ayyatuha al-illatu yow jangoro ji lolu moy li yonent bi wax ne jangoro joko jang suba ngon rek
jamono jant bi fenk ak jamono jant bi so yàlla dindi ko te loolu moo tàmbalee walaw anna qur'aana suyirat bihil jibaalu ba ci laxallahum yatafakkaroona kayfa anti ayyatuhal illatu wa fii nekk na ci aydan ba tey maa loo xam lafzuhu baatam moo di wa amal xaynu daal bët ahadana yal na nu musal allahu yàlla wa iyaakum ak yéen min sharriha ci aw ayam fa mimma bokk na ci la nga xam ne yukkata bu def na ko bind laxaa ñeel ko aw turxaa mbaa defi ko moccee bi ci moom qawlu wa taala waxam ji moom yàlla mu ne wa ida qara'ta alqur'ana jaxalnaa baynaka wa bayna allazina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastura ak wa qawluhu taala wa in yakaadu allazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma samihu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin ak wa awalu suurati yaasin ak njëlbeenug saaru yaasin wa awalu suurati yaasin ilaa yubsiroona ba ci yubsiroona su ko defee itam nee na nga dolli ca njëlbeenug suuratu yaasin ba ci yubsiroona ngay wax yaasin wal qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqim tanziilul aziizir rahiim litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun laqad xaqa alqawlu ala aktharihim fahum laa yu'minuun inna ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan fa hiya ila al-adqaani fahum muqmahuun wa ja'alnaa min bayni aydiihim suddan wa min xalfihim suddan fa aghsaynaahum fahum laa yubsiruun foofu la yam kon bokk na ci li nga xam ne des na ko faje bët maanaam bët bu aay benn ñu bind ko mbaa ñu jàng ko mocc ko bët bu aay ba li mu wax ne moo tàmbalee ci wa isa qara'ta al qur'ana ba daanu ci li ma jàng léegi mu njël benn sooratu yaasin ba ca yóbbu siroona wa mimma bokk na ci la nga xam ne yurqaa def na mocce bi ci moom maa la nga xam ne allamahu jàngaloon na ko jibril alayhi salaam lin nabi ñeel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li yuhawwida ngir mu leemu le bi ci moom alxasana xasan wal xusayna ak xusayna ne bokk na ci li nga xam des na ko mocc gi nga xam ne jibril mu baax ma alayhi salaam moo ko jàngale yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa xadimi ngir yonante bi man koo léemule ñaari sëtam ñi muy alxasan ak alxusaynu wala duhoo baatam ba nag kama fil manahiji ni mu nekk ci manahij mooy ngay wax ni allahumma das sultaanil azimi wal mannil qadimi dal wajhil karimi waliyal kalimaati taammaati waddahawaatil mustajabaati xaafil xasana wal xusayna min labsin wa xaynil insi fa xawadahuma te mu léemul leen ñoom ñaar fa qaamaa te ñu jóg yal xabaane di fo benn yedde ci diggante yaari loxoom fa qaala mu daal di ne xawwidoo na ngeen di léemule anfusakum seen bopp wa nisaakum ak seeni jigéen wa awlaadakum ak seeni doom bi haada taxawuti ci gileg léemu fa ma taxawuda musluwut kat léemoowut kat al mutaxawidoona way léemu ñi bi mislihi ci am kemam nee na bokk na ci li nga xam ne ba tey des na ko mocce bët bu aay ak di ko fegoo li nga xam ne jibril alayhi salaam moo ko jàngalan yonante bi ndax yonante bi mën koo léemule ñaari sëtam yi di mooy alxasan ak alxuseynu nam ñëwee ci manaahij nag mooy li ma jàng léegi tàmbalee ci allahumma das sultaanil azim ba ci waxee nil insi loolu la ñu wax rek jublu ca léemul sa bopp mbaa léemul sa gone mbaa sax sa doom maanaam sa gone daal mbaa sa soxna mbaa keneen ndax nee na lii ba ko jibril saxee yonante bi daal di koy léemule Asan ak Useynu dañoo daal jóg mel ni dala mos leen a daal tàmbalee foofu ci kanam yonante bi daal di ne lii kat dee leen ko léemule seen bopp ak seeni jigéen ak seeni doom ndax kenn léemuwut lu mel ni lii lu ni mel daal ci xeet léemu yi yombut waraqaa moccoon na jibril annabiya yonante ba alayhima yàlla nekk ci ñoom ñaar assalaamu jàmm yàlla moccaloon na ko minal xëy ni ci bët fa qaala mu daal di ne bismillahi arqiika min kulli shay'in yu'dika wa min kulli nafsin wa xayni xaasidin allahu yashfiika bismillahi arqiika jibril ci boppam mas naa moccal yonante bi di ko léemul daal di wax li ma wax léegi tàmbalee ci bismillahi ba ci
allahu yashfika bismillahi arqika foofu la yam kon loolu ba tey mënees na koy léemoo mënees na koy léemale keneen ndax jibril ci boppam moccaloon na ko mooy léemale woon na ko yonante bi alayhima salaam wa qaala wax na baxdu arbaabil xawaasi lenn ci waroom jagle yi ne min ahsani ma bokk na ci gën jaa rafet la nga xam ne yëkkute bu def na ko bind leen xëy ni ngir bët bu aay wa yaxmiluhu te koy takk alma ayoonu mooy te koy yore rek alma ayoonu borom bët bu aay ba dina bokk na ca alxirsu kaaraange la wala alxirsu téere ba almaru yu ba di buy nett bi inna baadihim fa leen ci ñoom xanil xasan ibni xaliyin jële ci alxasan ibni xaliyin radiallahu anhuma wa huwa moom alxirsu mooy gàllaaj ga wala mooy téere ba almashhur ba di buñ siiwe inda naas fi nit ñi bi xirsin naaqati ci xirsin naaqa wa awaluhu njëlbeena nag mooy bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman la ilaha illa allahu imanan wa islama wallahu akbar ikbaran wa inzama walhamdulillahi ijlalan wa ikrama wa subhanallahi ifdalan wa inhama ila axiri dina bokk na ci li nga xam ne ñenn ci waroom jagle yi nee nañu am na solo lool ci ñu bindal ko borom bët bu aay maanaam ku bët bu aay dal daal li am na solo lool ci ñu bindal ko mu takk ko waaw dees na ko tuddee sax nee na xirsun naaqa mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim ak li ma ci teg taxul bu jeex nag moo tax mu bind ilax maanaam ila axirihi boo xoolee yenn téere lasraar yi daañu ko ci bind daañu ko ci def ci yenn téere lasraar yi te loolu daal neen des na ko bindal ku bët bu aay dal ko defee mu takk ko wa fii nekk na ci aydan ba tey mu ne yu taxassanu def na sengewoo min isaabatil jinni ci jotug jinne wa dararihim ak seen lor min isaabatil jinni ci jotug jinne ya wa dararihim ak seen lor bil basmalati ci bismillahi rahmaani rahim wa bi taxawusi ak ci muslu billahi ci yàlla taxalaa kawe na wa bi kalimatillahi ak ci baati yàlla yi attaamaat yi dooy mat min sharrihim ci seenu ay wa bi qiraati ayatil kursi yi ak ci jàng ayatil kursi yi xaqiba kulli salaatin ci gannaaw gépp julli maktoobat guddi guñ farataal waxinda naw mi ak fa tëdd ga waxindal xorooji ak fa génn ga minal bayti bàyyi ko ca nee ba nee na bokk na ci li ngay léemoo ndax nga mucc ci jinneeg lori jinne wax bismillahi rahmaani rahim teg ca aoudu billahi min asheytaani rajim teg ca aoudu bi kalimatillahi taammaati min charri ma xalaq waaw nee na ba noppi itam ak jàng ayatul kursi yi ci gannaaw julli farata gu ne ak jàng ayatul kursi yi ci booy tëdd booy bëgg a tëdd nelaw ak jàng ayatul kursi yi ci booy génn ci sa kër yépp ne dees na ko def ngir musuloo ko jinne ak seeni lor ñoom jinne yi wa fil xadis yi nekk na ci addis man qaala ku wax ida xaraja ndem génn na min baytihi tukkee ci néegam bismillahi tawakkaltu alallahi la hawla wala quwwata illa billahi yuqaalu kon def na wax la ñeel ko ne ko xasbuka doy na la hodiyata jubaleef na la wa kufiyata te fegaleef la wa wuqiita te fegaleef la wa yunaxaa te def na soril xan walis ko ak seytaanu seytaane loolu am solo la te mata tàmm maanaam boo génn sa néeg boo waxee bismillahi tawakkaltu alallahi la hawla wala quwwata illa billahi ñu la yow day wax nga doy sëkk daañu la gindi fegal la lépp sorilal la seytaane loolu nag moo tax ñu fonk booy génn rek sa néeg nga bañ koo fàtte wa mimma bokk na ci li nga xam ne jurri ba nattoof na ko maanaam seetloof na ko bu baax te muy lu wér lil xifdi ngi wattu minal jinni ci jinne kitaabatul buruuji bind suratul buruuji wattu xàllaqu te dee fi ko takk waaw bokk na ci liñ seetlu bu baax a baax ne des na ko fegoo lori jinne ni ay raba yooyu suratul buruuji nga bind ko daal di koy takk def ko téere aw fii inaa in wala ci ndab watum xaa te dee fi ko far wa yushrabu te dee fi naan maa uxaa ndoxam ma ba tey mënees na ko bind ci ndab raxas ko daal di naan loolu itam des na ko faje mbirum rab
wa fihi nak na ca mu aydan batay mu ne wa amal hasadu dal kañaan ahadana yal nanu musal allah yalla wa iyyakum ak yeen ñu ci mom fa yutahasanu def na sangewo min sharril muttasifi ci ayu aji melawo bi ci mom bi tahawudi ci muslu billahi ci yalla ta'ala ko wena wa bima ak ci li nga xamne taqaddama jitu won anifan legi mimma ci la nga xamne yutahasanu def na sangewo bi ci mom min isabatin khayni ci jotu bët bu ay ena kañaan ba tay len lu meta muslu la ndax gis nga sax ci suratul falaq wa min sharri hasidin idha hasad manam dal do duggé mucc ci ko añaan dal man nga sakku ci yalla mu musal la ca ndax mo ci musle waye tam dess nako defé ci nga wessu won ci bo bëggé mucc ci bët bu ay lepp lu la waxon ni la su bëggé mucc ci bët bu ay dang ko def patay man nga ko def ngir mucc ci ayu kañaan wo fi gi nak na ci mom ay dan batay mu ne wa amama dal la nga xamne yu xawadu def na lemule bi ci mom asibiyanu gone ya faminhu bokk na ci ma la nga xamne kaana nekkon na rasulullah yonentu yalla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yu xawidu di lemule bi ci mom hasanan hasan wa husaynan ak husayn wa hote mom moy uhidukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aynin lamma may wax uhidukuma dana len muslul yeen ñaar bi kalimatillahi ci baati yalla yi at-tammati ajmat min kulli shaytanin ci sip shaytané wa hammatin ak lepp lu amé toké wa min kulli aynin ak ci bepp bet lammat bi aji joté ci aw ay manam bokk na ci li nga xamni man nga ko lemulé sa goné li nga xamni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana ko lemulé ñaari satam ñi muy hasan ak husayn te way baadi mo wax légui kon nak su fekkee ne day kenn ngay lemu won kon uhizuka rek ngay wax uhizuka bu dee góor bu dee xale bu góor bu dee xale bu jigéen nga ne uhizuki bu dee ñaar na nga door ni uhizukuma bu dee mbooloo mu góor nga ne uhizukum bu dee mbooloo mu jigéen ñoom xale nga ne uhizukunna bu dee mbooloo mu góor mu jigéen na nga ëppal doole ci tuddu gi mbooloo mu góor ma dafa far wax rek uhizukum mooy maa ngi ñaan yàlla musal leen wala musal yow xale bi wala bu dee ñaar ku mën doon daal yaa ngi ñaan yàlla musal ko ci ayu saytaane ak ayu lépp lu am tooke ak lépp luy bët bu aay wa yaqulu tabi wax moom yonante bi ne hakaza niki nii kaana la nekke woon abi sama baay ibrahim alxalilu may xaritu bi yàlla yu xawidu di leemule ismaila wa ishaqa yonante bi lii la daal leemule ñaari satam ñi ba noppi teg ca ne sama maam ibrahim sa baay ak sa maam benn lañ sama baay ibrahim loolu daal leemule ñaari doomam ñi ismail ak ishaq wal hammatu batub al hammatu bobu nak ihdal hawam mi moy mufratum hawam al hawam mom nak al hawam boko déggé dawat wal hawamu al hawamu dawatu sumumi moy worom toké ya kal hayati niki jaan wal haqr bi ak jiit wa nahwihima ak ku melni ñom ñaar wahaynin la ma ji wax nak moy ay wahaynin ak bet dati lama min kuy borom ak joté ay isabatin manam ay dati isabatin gudi borom ak jot